asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jul bi bokk si ko ñun ñu toog ci néeg koo xam ne moom ñu ngi koy tuddee Alaaji Ahmad Ba mu nekkoon di njiiti taalibey Daarul Muhibbiina sosoon ci Baay Laaj Baabu Ba rëkk nangul ko doyloo ko topp ko sopp ko roy ko ñu bëggante ànd ci yàlla moom itam mu jëloon lépp jébbal ko ci néeg kooku lañ toog muy Alaaji Ahmad Ba mooy suma baay mu dund ak ñun fii ci dund boo xam ne juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn 2020 la génn jamono waaye jiitu muy dem nag sëriñ bi am lum ñu digal ci kanamam kon man maay Babacar Ba di doomu Alaaji Ahmad Ba moomu nga xam ne la mu yenu woon ci pay bi Baay Laaj Baabu Ba mooma ne la sa baay yenu woon xen naa la ko borom ndigal la moo ñu digal liñ nekk rek moo ñu ko digal ñoom ñaar nag ñu ànd jàngi ànd ñëw bàyyi jiital sama bàyyi nangu juróom-benn fukki at ñu ànd lépp rafet. moom day jiite na jumaa ji ba am juróom-ñetti fukki at te bi mu koy jiite fanweeri at la am Baay Laaj Baabu Ba jox ko jumaa ji wala maam Alaaji Maas kum ci mën a doon daal jox nañ ko jumaa jiite ne ko juróom fukki at ñu ngi naan juróom fukk ak juróom waaye juróom fukki at yi moom leer na ndaxte moom bi muy aji màkk am na juróom-ñetti fukki at ak juróom te jiite na ba am juróom fukki at ci jiite gi boole ak fanweer yi ko jiite woon mu door a aji màkka waaye bi muy aji màkka nag 2005 man daal laa bëgg a wax ne la ma Baay Laaj Baabu Ba xoo ne ma li sa baay amee woon jox naa la ko lépp nag ci biir jiite googu ñu def juróomi at 2005 ba 2011 sama baay aji màkka ñibbisi mu dajale mbooloo mi yépp moom Baay Laaj Baabu Ba officiellement wax ji mu wax jox mbooloo mi ak suñu tuutaay ak suñu néew kàttan lépp waaye ndigal wax naa ne laa tafalu shay'an bi xayril izn fal izn shartun li qabuli sha'n maam borom Tuubaa radiyallaahu anhu loolu la wax ku ñëw di tarbiya Baay Laaj Baabu mu ne demal ci tamsiir ku ñëw ñaan wirda mu ne demal ci tamsiir lépp ñu ngi koy fekkee ci suñ kanam mu boole ko taalibe yépp mu nekk buntab taalibe Daaru Muhibbiina ñuy dikk di fase fi moom di feccee fi moom mu nanguloo nit ñi ànd ko nag moom it ak i bokkam mën naa ci lim Baay Laaji Aliou Ba mën naa ci lim Baay Laaji Omar Ba magi dukkumaan yi magi dëkk bi yépp rawatina Alaaji Taala borom dëkk ñu ngi koy nuyu ko nga xam ne am na xaasiya ci ànd gi àndoon ak mag ñi Baay Laaj Baabu Ba Baay Laaj Baabu Ba dem ne ma leetar bu dikkati ci pays bi wala ndigal Alaaji Taala moom bu mu ko dégg ci rajo bi demal ba ca moom mu ngi fii dama ci dëkk bi dana ma dégg sama li may wax mooy borom dëkk bi ba léegi toog mën naa la wax lu bari ci ànd boobu sama baay moomu nag loola mu yore woon ci ndigal Baay Laaj Baabu ne ma mu ngoog Baay Laaj Baabu nekk na fi man jox ma jumaa ji may jiite mu may digal may def ci diggan taalibe yi comme sama baay fukki at ak benn Baay Laaj mu ngi ñëw sama baay fukki at ak juróom ñu digal moom may def li sama baay doon def ci lépp nag mu ngi dund fukki at ak juróom maag moom te Baay Laaj Baabu sama baay moo ne ma ëyil sa Baay Laaj Baabu ma dem ëy ji Baay Laaj Baabu mu wax ma la ma wax jox ma la ma jox ma topp nag sama gannaaw baay di ko ngëbal palasoor gi bu ñu àndee ci jumaa ji ma yéeg xutba jiite mu ñaanal ñu yàlla ma topp ci gannaawam ñu doy ma sëkk boole ma ko lenn waaye nag ñoom itam ñu bëgg ñëpp di ma yónni ci kilifa yi maag samay rakk ak samay mbokk ñu nim ndax mbir mi du man kenn maa ko moom ni ma la wax ni mbaax googu sama mbokk yi ñoo ma gën fuuf ku nekk am na luñ ko jox Baay Laaj Baabu jikkoy Baay Ñas la yore ci mbaax fa jël lu ne xam na ku ne lu mu la jox rek fab lépp nag moom boole téye waaw man maa ci mag sama mag ki ma magoon moom gaañu na waaye sama baay man maay taawam am naa ay rakk nag wax dëgg yàlla yu baax yu ma déggal ñu ngi jàngale alxuraan ñu ngi yare ñu ngi liggéey ci tool yi di liggéey ci mbokk yi di liggéey ci lépp mën naa la ci wax rek oustaz Mahmoud Ba moo yore daara ji fii ju mag wax comme ni ko Cheikh Tidiane yore ci kër sëriñ ba keneen yore ko ci feneen
man naa la jox Alaaji Omar Ba mu ngi dëkk Medina Baye di suma rakk yore daara foofu jàngalal na sama doom ba mu tëri même Mamoun mi jox na ma kaangu jigéen tey ma ngi ci daara Omar Ba di fa jàngale waaw loolu yëpp yàlla man sama baay day moom ci moo ma dalal alifun baawun wala baasin mi mara parce que moom lañ mu ngi doon jàngee biñ jàngee ba lañ ci yàlla may ci alquran ñu toxoo fi dem dëkk bu ñoo Ndar jàng fa xam-xam ci sëñ bu ñuy wax Cheikh Issa Dieye ñu nekk di sàkku ngërëmam di jàng ba foofu itam lañu fa yàlla may ñu dëpp ñëw li ñu xam nag mooy xam-xam moom ñett la ñu ngi yaakaar ne lépp day am na luñ ci am tuuti xam-xamab iqra dafa am di la jàngal ba mu yàgg ñu ne la ihlam wax dëgg yàlla suñ mag ñi mbaax gi li leen yàlla may am na ci wax dëgg yàlla ñun li ci fiñ ci yàgg loolu ndimbalal yàlla waaye du sax loo xam ne ñun bañ demee nag bu fekkee ihlam am na gannaaw iqra léegi nag unsur xam-xamam unsur xam na di def ngay xool suñ mag ñi lépp luñ def ñu ngi ko royee ci Baye Niass royee ko ci Mawlana Cheikh Tidiane royee ko ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag loolu ñun ci lañ sukkandikoo waaye du sax loo xam ne wax nañ ne ñun di wat ñun daal ñoo gën a nekk ñu néew kàttan ci jaamu yàlla yi lompañ lool waaye nag ci ndigal rek ndigal li daal yóbbu nañu ci ñu am dëgër te bëgguñoo juum bëgguñoo jàdd bëgguñoo jaxase lépp rek dañ ko bëgg a teg ci yoon Baye Laaj Baabu borom leer borom ndigal Baye moo ko jiital juróom-benn fukki at daa nga def xalifa boo xam ne doo yàq mu toog fi juróom-benn fukki at ànd koog sama baay loolu ma la wax sama moom mu dem ba ci fi sama baay juróomi at 2015 bu nelaw bàyyi fi sama baay juróomi at Cheikh Ibrahima ba di doomu Baye Laaj Baabu ba ñu bay Cheikh Tidiane dikk fi jiital ko ne kaay leen jaayante ak moom sama baay mu ne bëret dem joxe boppam na mu joxe woon Baye Laaj Baabu parce que gisu kenn Baye Laaj Baabu rek la gis loolu la def loo ko mboolem taalibe yi ñëpp jóg jaayante foofu xalifa boobu di Cheikh Ibrahima Ba moo fi nekk tey doy ñu di ko xoolee Baye Laaj Baabu ba te mat ko ci xam-xam ci wilaayatu ci njëriñ ci teey xam naa àggugu la woon sax foofu waaye loolu man maa ko ci def ndek sant yàlla rek incha allah. waaw boobu ndaw benn daal bi ma ci fàttaleku maam Ilimaan ñuxu ba ndaw di borom dëkku Ngodi ba parce que wax nañ ne Baye Laaj Baabu Baye Niass bi muy ñëw fii ci dëkk bi 46 bàyyi ko cëriñ la Conakry ba moom masta gàmmoo xaal la moom Baye nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ñëw ba réew la Conakry bi di ñëw di wax ay mag ay góor yàlla ba Kaffrine mu dal dana laqad dana rabbi hon xayri naasi bajatu nafsi min bani iliyaasi gàmm gi jege si na mu ne waaye nag du ma mën a wéy nii nag ma jàdd fii ci Ngodi ba ci la ñu waxee jaawastu Kaffrine wa jitu Ngodi ba daaral muhibbina kiramil udaba yaquduhum ilal jinaani salim wa fii muasu wa xalqun alim kam ñetteelee te lu laa bëggoon a ñëw raisu xasrim huwal imaanu lana atta min nawi lihsaanu mu ne seen njiitu dëkk mooy Ilimaan Ndaw ke daan indi ay teraanga mooy maamu Cheikh Ibrahima bu jur yaayam moom Ilimaan Ndaw Ilimaan moom mooy Baye Laaj Taala borom dëkk ci bi Baye Laaj it ba maam Ilimaan moom bi mu gaañoo 71 boobu moom dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Baye ñëw am na luñ ci bàyyi xel tuuti mu ngi toog ci lal bi mu ko jullee ba noppi toog te naan Ilimaan mi bu leen ko jooy ñee leen ko loolu ñu ngi ko seetlu nit ñi dem di denc mu toog ci lal bi bañ dikkee Baye Laaj Taala waxal na ma barki dem bi ci xisa boo xam ne bu neex daan na ma ko waxal mais ci kanam mbooloo dama ñëw sax dama jël kayit bi ma bind lépp ci taarixam bi mu ñëwee te ne ko yow Alaaji Taala man maay sa baay ñàkkuloo baay da ko bégal ci loolu ba di ko wax sax ne ko yaay doon na sa baay ci xisa bu xam ne bu gudd la ci la ko jiitu woon kon fàttale ko naa dikka Baye Niass boobu wax nañ ne am na yoon mu fi ñëw moom Baye ca 57 ja ba muy samp si mag nettali na ma sama yaay mu ngi fi ñëw bees bàyyi ko fii ñëw ci sama papa lalab sama yaay booba xam nga lal yi weñ yi yombut
am na mag mu ne ma moom lañ génne tegal ko Baye Niass mu toog mu ne bi Baye toogee ba jóg nit ñi lal bi dañ koo xenu tong-tong ko ca kaw yóbbu ko ca kër ga boobu ñun ñii suñ kër ñu nga ñoo Baye Laaj Baabu ñoo bokk benn xët mbaxeen yëpp di génn kii barke moo ñëw ak tëralinu jamono ñu sori ko nii ci néeg waaye jege ko lool ci xol fi ni nii xalifa bi li ma koy wax téléphone bariwut soxla su ma am ci moom damay jóg rek dem ba ca moom ma wax li ma war a wax rek départ dikk waaye ne ko allo bariwut Baye Laaj Baabu moom mosuma ko wax téléphone kon kër gis fii soriwut ak man te dox bi yëpp jàpp naa ne ay tiyaabo la waaw loolu daal seetlu naa ci dëkk Baye Niass su fekkee moom nga laajte waaye gàmmo ji nañu di ma seetlu ci gàmmo yu mujj yi gàmmo goo xam ne waa Gambia ñoo ñëw sëriñ Adi Niass mu ngi toog ci biir néeg bi Mawlana Cheikh Baye ak weer yi mu ne nii ak jukkib alxuraan bi rafet lool Baye Laaj Baabu dafa doy parce que Baye ku doy la ku mat la lu mat rek lay def mu ñëw jiital ko nit ñi nangu donte nag ñëpp du ñu ànd wax waaw ndax parce que mbir yi noonu la mas di tëddee ñëpp du ñu wax waaw waaye nag wax dëgg yàlla boo gisee lettre boobu ci Jawaahiru Rasaayil Mawlana Cheikh Baye bind ko ca Faas kër Saalum Diané ñoom Mbaato bind ko suñu maam Alaaji Saalum Diané maam Alaaji Moas mu bind leen lettre da leen wax ne parce que boobu ay mbir moo xewoon rek mu ne leen ci sama njëlbeenu mbir de def nañ ma loo wax ma loo booba maanaam yéen eggu leen fa da leen wax ne da leen toog jamono dana ñëw ko ànd toog yéen dana ko réccu booba ñu nga ca ñoom Mbaato ñu bàyyi ko fa ci 42 43 jaar ba Bandandaar ñëw ba Ngodi ba gii li fi xew yëpp xew fi Baye Laaj Baabu ñu miñ fekkee ñun xam ne lu mu néew fanweeri at yu mujj yi moom xam naa xëyaanan liñ doon jëflante mu bëgg kilifa yi bëgg ko parce que dari jiwut ci biti mbay ci sa wewu tànk kilifa yi nekk ay muqaddam nekk ay kilifa diina nekk di borom xam-xam ñu joxoñ leen ci yoon wi mu nekk seen mag ci Baay nanguloon nañ ko nanguloon na leen maam Alaaji Saaliwu Ka bàyyi sëñ Daam Ka maam Nooru Diina sañ ci gaal Ngoone ñooy ñëpp nangu gañ nanguloon maam Alaaji Saalum Diané dafa continuer seen njaboot ba léegi noonu lañ mel ak Cheikh Ibrahima Ba sëñ Abdou Wilane siyaare bii ci dundam lu ne fukk fi naan andi ba léegi doomam Baye ëwal ba démb de man indil na ma ñaari saakoy ceeb te at bu nekk dafa ko doon def relation bi daal rafet na lool ci diggante Baye Laaj Baabu ak kilifa yi ndigal li fi mu bayee ko mooy Baye Laaj Baabu radiyallaahu anhu bi ko Baye jiitalee ci 1957 sama Baye Alaaji Amat Ba borom néeg bii mooy bind leetar yi te ba léegi leetar yi wolof yooyu ku ci jot ci siyaare bi man maa la ko jox maa ko bind ci ndigal boo Baye Laaj ngi dund sama Baye di dund mujj gi ñu jébbal ma ko bind naa leetar yi fukki at sama Baye ngi fi ma di ko joxe ji ba léegi man maa koy joxe mu ngi nii léegi sama Baye mu ne ma waa njigi ñu ngi fii Baye Babou Diarra ak ñoom Baye Cheikh Assane Gueye ak mag ñañu àndatoon ñoo toog rek bi Baye waxee li mu wax rek ñu ne nañ dem Ngodi ba ñu jëmbatal sëriñ bi ab tool ñenn ñi ne nañ ab léem la waaye sama Baye mu ne ma njëmbat la njëmbat mi nag ndax tabanaani la ndax ay jaxatu la wala ñàmbi la waaye njëmbat la ñu dikk di njëmbat si ne jàpp seeni ganaar ak seeni mbir lu taalibe mën a dem siyaare sëriñ ba mu ne ñu indi ko ne ko sëñ bi dañoo ñëw liggéey si looy siyaare xaale siyaare Baye Laaj ñu ne baax na comme moom ci ndigal lay dox mu dellu Madina moom toujours yu jëddi du am raw ba mu demee laaj Mawlana Cheikh Baye radiyallaahu taala anhu moom nga xam ne wax na ne am na ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy toog ci ñun da leen di forcé ne demal kër mu ko bind ci Jawaahiru Rasaayil mu ne demal kër ñoo leen di forcé ndax bëgg gu ñu bëgg takkook ñun Baye Laaj Baabu ñu ne ko ndax Baye mos na leen a wax lu leen naqari mu ne waaw ñu ne ko lan la mu ne buñ ko liggéeyaan ba mu ne tàllal leen ma ñaanal leen suñ bëj ji xooj ñu jooy xam lu ñu métti lool dégg nga léegi nag ba mu demee ci Mawlana Cheikh Baye mu may ko ndigal ca 58 xebal Babul Hadara wala Xaadimul Hadara imaamu pay bi Baye Alioune Cissé moo njëkk a ñëw ci 58 def siyaare bi
booba nag ay banti funox la ñuy gor bàyyi laaji xaali ndaw ci Kaffrine ñu ngi koy ñaanal wér ca maamam alaaji buubu ay baayam ñu nangu lool léegi moom moo ñu doon abal ay sareet booba ci li ñu wax sama bàyyi laaj Souleymane ba porte parole ni daa aji mbeng Matar Binde mii ak bay Cheikh Omar ñooñu ñoo daan dem Badara Ndawin ñoo daan dem gori bant yi kii nee na fekkee na ko buñ goree bant yi dikk def tóoj de ñuy taal ay lamp yoo xam ne léeg-léeg mu ne kamaj ngelaw li fay ko xam nga nu lamp yi gaas la tuddoon ba léegi nag mbir mi di dox xam nga kon da ngay xalaat ni saayir bi di xéegee baatin biir noonu la booba daara alquran yi tollu ñoon fii sama baay dafa amoon fii daara bàyyi laaj jël yoo xamee fële daara bàyyi laaj boo xamee daara bay sin daara boo tax fële daara léegi nag ci tëralinu jamono daara yooyu yokk nañ ba jur yeneen daara fi ne daara yi dem nañ ba Gàmbi dem nañ ba sori ñuy jàngale xam-xam di jàngale alxuraan di yare di defere di dimbalante fi ne nii ma lay wax dimbalante googu xalifa bi ren def na ci loo xam ne xéeme na ndax man fii benn bés nga baal ma dañ mukk ay nit di ñëw di wàcc ci kër gi comme ni ñu ko doon defee sama papa waaw man dama nangam comme ni ko ñëpp di defee rek ma ne man daal dañoo naan caisse noire président moo koy yore man daal sundooxu nóor daal xalifa yi waroon nañu am sundooxu nóor mooy kilifa diine yi boo xam ne moom boo ni nii rek dindi joxe xam ne moom mu ngi noonu bu ko defee ma toog xalaat sëriñ bi nag ooma ci ndigalam man du ma ko xalaatal de mu ne waxal daaru muy bii na yëpp ren ku génne asaka benn jox rek nañ ko teg ci bërëb ci muqaddam ba na ko dëkk yëpp def maxoo ñëpp xalifa Cheikh Ibrahima balaa wax de maxoo ñëpp ñu daal di def ko fi ni nii man rek xam naa li ma xam ku nekk wax nañ ma mu wax lam xam te loolu jëmut fenn jëmut ci siyaare Medina jëmut ci ku sant ñas dikk fi waaye la may laaj mooy fa asaka war a dem rek ñu jël ko delloo ko ca ñooña mu ngi fi benn pepp jógagut ci loolu maa ko ci wax xam ne sëriñ bi social dimbale xam na loolu sax moom du bëgg ko wax waaye wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan loolu ñu yàlla digal bàyyi laaj baabu fii la nekkoon ak wàndu kumaan bàyyi laaj baabu toob fii ci toobeen doomam toog na fii léegi mën na tëli ko bi bàyyi laaj baabu toppatoo courant bi ba mu ñëw mu ne alaaji baabu yaa baax benn contact bi rek nga ci am de dangaa baax rek alaaji baabu ku la suttati ne ko njool mi yaay njool mi alaaji baabu yaay njool mi parce que bay laaj baabu mos ta dem ci état tawat fa mbiri boppam su ko neexoon muy dem di am ay toni ceeb ay nangam waaye déedéet su demee daal courant bi ndox mi wét gi yaram gi bu indee jébal bay laaj taala borom dëkk ne ko yëf yaa ngoo mu jog mottali bay laaj taala day xalaat bay laaj baabu mottali wala bay laaj baabu xalaat bay laaj taala mottali loolu nag bëggante ak ànd ci yàlla te bay laaj taala moom maa ngi koy tudd rek de waaye dara la ci dëkk bi de dara lay tamit ci Baay Ñas am na lu mu ko jox barki démb rek la ma ko waxal ma jël sama xalima bind yëpp denc ko ñu ngi lay gërëm di leen sant maa ngi dénk ñëpp ñu bokk sant yàlla ndax ñu am ndollan maa ngi dénk ñëpp ñu bokk am kilifa nañ nangoo toppe sama baay moom wax ne Babacar man dañoo wax ne damaa toppe ma ne ko waaw mu ne ma waaye rëccuwuma ko gis naa résultat bi kon nañ toppe xoyof toppe rek di nangoo suufe nangoo laaj nangoo jaamu yàlla di dem ca jàkk ji di julli ji bu ngantaamut bàyyi mën a ngant du dëkk te du sax ñëpp am ngant bàyyi ne déedéet mu fa sax bés bu ne dama am ngant bàyyi ne déedéet bu ñu amoon ngant nañ dem julli ji nañ jàngal suñ doomi alxuraan nañ leen yarab diina nañ dimbalante nañ bëggante suñ soxna yii ci kër gi nañ leen yërëm nañ leen dimbale jigéen amul doole te dañ la ko jox ci kóolare nañ dimbale jigéen ñi surtout jigéen ñi àll bi sonn nañ lool waaye wax dëgg yàlla gàcc ngaalaama suñ dëkk bii de ñun ñu ngi gërëm di sant ak jigéen ñi wallootuñ rootetuñ defatuñ loolu waaye warsa bi koy jox yàlla ñu ko yàlla yokkal ñun ñëpp nañ bëggante bés yii nag bii benn la ci fu mu xew nañ dem jàppalante nañ fa yóbbu suñu alal nañ fa yóbbu suñuy ñaan nañ fa yóbbu suñu xëy na yu rafet ba bés yi ci ndukkumaan yëpp ànd rafet yàlla tabaxal ñu suñ gox bi xañaan amul njëriñ alxasoodu laa yosoodu te kat buñ boolantee mu gën a bëri de su kenn ku nekk demee al jamaatu rahma wal farqatu hasaab suñ mbokk yi suñ mag ñi nag ànd bii lañ fi nekkee woon ñi fi toog it fi nekk noonu lañ fi toogee wax dëgg yàlla njaboot gi tam ñu ngi dégg loolu
jërëjëf Daaru Muhibbina jërëjëf Ndukkumaan jërëjëf Sénégal jërëjëf jullit ñi jërëjëf yéen ñii nga xam ne yéen a ma kii maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay maa ngi koy ñaanal yàlla wax dëgg yàlla ndaw la waaye am na kilifa waaw maamam mii de ba may demet gërëm na ko gërëm na ay mbokkam waaw ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayn wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim allahumma ighfir lana warhamna wa aafina wahdina warzuqna wajburna ne ñëpp ñëw ci siyaara bi ànd ak jàmm fekk fi jàmm nekkee fi jàmm ñibbi ànd ak jàmm bu kenn gaañu bu dara réer bu dara yàqu suñ ñibbee daara yi gën a dox jàkk yi gën a fees mbokk yi gën a rafet xalal yi gën a bëri wér-gu-yaram gën a bëri ñu gën a yërëm jigéen bay topp doom topp bay taalibe topp sëriñ dëkkandoor yi ngëbante Sénégal ca kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah suñu xalifa bay Mouhamadou Mahi du ma wax tëj la ilaha illallah bay Mouhamadou Mahi Niass yàlla ko yàlla may wér bay Mouhamadou Mahi Niass xaadimul umma yàlla ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér fii bu ne woon xëy leen doxee ngodi bi xoy si ma ñun ñëpp ñu dem buñ demee Cheikh Ibrahima mu ne bu ne ñu yële nañ ca dex ak aslanta ga ñu dem tànk indi ko Niass Gumba Abdoulaye yàlla na fi yàgg moo ki mbokkam yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu